Merci, Monsieur le Président. maa ngi lay tàmbali d'abord di la sant yow en tant que président de l'institution di sant aussi mes collègues députés bi nga xam ne sama waajur génn na àdduna taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ci maa ngi la ci sant di la ci gërëm bu loolu weesoo nag ñu ñëw rek ci liggéey bi. Monsieur le Président, l'article 74 de notre règlement intérieur dit ceci. Alinéa 3. Après la lecture du rapport, un député par groupe parlementaire ou un député non inscrit peut poser une question préalable tendant à décider qu'il n'y a pas lieu à délibérer. Il peut motiver verbalement sa demande sur laquelle ne peuvent intervenir que le président et le rapporteur de la commission saisie sur le fond et le représentant du président de la République. Monsieur le Président, la dernière phrase dit ceci. Seul l'auteur de la question préalable peut se prévaloir de la faculté ouverte à l'article 70 alinéa 2. maanaam man mi nga xam ne maay auteur bi président am naa sañ-sañ man kese nag ñëwaat pour préciser loolu aussi ma wax la ko balaa nga may wax ne amoo ci droit. Maintenant, Monsieur le Président, moi je voudrais proposer à ce que qu'on ajourne le débat et qu'on ne délibère pas pour cette proposition interprétative. Et je m'explique. D'abord, une proposition de loi interprétative, la personne qui, notre collègue, qui propose cette loi, ne devrait pas faire cela parce que au moment du vote de la loi portant amnistie, il n'était pas législateur. Et quand on n'est pas législateur, on ne peut pas interpréter une loi qu'on n'a pas votée. Ça, c'est un. Deuxièmement, s'il vous plaît, calmez-vous, mes chers amis. On est encore là pour toute la journée. Vous avez le temps de discuter. Donc, Monsieur le Président, d'abord, sur la forme toujours, on nous a fait une proposition, notre collègue a fait une proposition d'amendement, qui n'est pas un amendement, mais qui est un contre-projet. Parce que ce qu'il devrait faire, c'est de retirer la mauvaise loi qu'il avait introduite, parce que dafa juum mais ñëw def amendement te loolu contre-projet la bu tuddee ko amendement, ce qui est illégal. Et Tafsir Thioye l'a dit. Parce que l'objectif, c'était seulement de bloquer l'initiative de notre collègue Thierno Alassane Sall. C'est dans la précipitation qu'ils ont voté quelque chose pour venir déposer. Ils se sont rendus compte qu'ils se sont trompés. Ils ont voulu faire un amendement alors que ils ont déposé un contre-projet pour wane Tafsir bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Donc je pense que nee na ñooñu tey xam nga ni lii xamadi la nit day am yar. Donc juste pour dire que je rappelle que cette loi d'amnistie, encore une fois, waruñu délibérer. Pourquoi? Parce que moi j'étais le président de groupe à l'époque bu ñuy porter cette loi d'amnistie. ñu nekk fii dañu nekk fi di wax mais xamuñu sax lu xew. Et je défie le président de groupe d'alors, muy Birame Souleye, de me répondre que cette loi n'était pas pour apaiser, que cette loi du am ñoo xamante ni seeni kilifa ñoo ko demandé. Parce que nag aussi koo xamul ci waane la bokk. dañuy wax mais xamuñu lu xew xamuñu loi bi lan lañ ko defee woon. Et je pense que xam nga nit moom soo xamul lu lay waxloo ci juum ngay dëkk. Donc je demande à ce qu'on ajoute le débat. Je vous remercie. Merci. Monsieur le Président de la Commission des lois, vous avez la parole. Monsieur le Président, je vous remercie. Monsieur le ministre,
chers collaborateurs des ministres, chers collègues honorables, me permettrai de profiter du haut de cette tribune pour rendre un hommage après de m'être incliné devant la mémoire de Maître Cheikh Khoureychi Ba et prier pour le repos éternel de son âme, et en profiter pour rendre hommage à tous les avocats qui ont eu à participer, de près ou de loin, à ce combat. Je veux citer à travers ceux qui sont présents notre confrère Ciré Clédor Ly et Juan. Monsieur le Président, moi-même me répondre en tant que président de la commission des lois saisi au fond. Abdou Mbow dafa wax lu am solo dafa xaar ci yu mel ni muy teew commission di ko wax doo xam daaw jàng rek la xam daaw jàng rek la xam bu ñu ñëwee examen bu ñu ko tegalee sujet day sentir sujet bi jaar ci yi war a comprendre dara mais dama lay jox résultat ngay xam ni def nga au sujet loolu benn la ñaareel ba dani ki def proposition de loi bi nekkul woon législateur waaye avant muy jeexal je défie Birame Souleye Diop pour apporter des éléments de réponse à quelle personne se fier. Alors bi si des mooy monsieur le président li mu fi soulevé comme observation wala comme demande amul pertinence amul cohérence amul logique, raison pour laquelle je demande la poursuite des travaux ba ci kanam te na xam ne lépp dëgg la. Merci beaucoup. Monsieur le rapporteur. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Président, yaakaar naa ni sama collègue muy suñu président de commission honorable Abdoulaye Tall wax na li nga xam ne ni moom la Sénégal yëpp di xaar mooy la poursuite des travaux jërëjëf. Laissez-nous terminer d'abord cette procédure. Alors, oui, monsieur l'auteur de la proposition. Merci, Président. Donc, je n'ai pas d'observation particulière. Et je souhaite que les travaux puissent se poursuivre. Merci. Je sais que mën nga ñëwaatal amul problème. Merci, Monsieur le Président. Le président de la commission, je l'attendais, parce que lui c'est un avocat, et je le respecte beaucoup. Je l'attendais sur des arguments sur le plan juridique, en parlant de la forme, mais muy ñëw di wax ay xale buy daw jàng. Monsieur le président de la commission, je voudrais vous dire que vous êtes un juriste, je suis un législateur. Vous venez de commencer à l'Assemblée nationale, vous êtes président de la commission des lois, j'ai été président de la commission des lois. Je vous ai devancé là-bas, et vous le savez. Et je suis à ma 4e législature, yaa ngi doog a commencé. Man Assemblée nationale, ñëw ma fi di wax man dama bind téere. Soo bëggee ma abal la ko nga lire le métier de député. Dans ce pays, il faut que les gens sachent raison garder.
C'est pas parce qu'on est un avocat qui n'a peut-être jamais gagné le procès qu'on peut venir ici pour parler de législature assemblée li ma ci xamoo ci asaka bi. Donc quand je parlais de Birame Souleye je l'ai pas dit en tant que législateur mais dama ne moom moo doon sama naataango jamono boobu di président de groupe. Je dis que moom xam na lan moo tax ñu voté loi d'amnistie yow xamoo ci dara parce que non seulement vous n'étiez pas législateur mais bokkoo ci ñi seen kilifa yi daan waxal xam nga yaa ngi wax sànq ay avocats yi défendre Sonko yow avocat nga woon mais mosulaa jël yow xale yi nga xam ne ñoom lañ doon jàpp ci ñu doon taal ces brigands là ñoo la daan jël parce que foofu laa ci yem pour dire simplement que j'ai dit que je voudrais qu'on ajourne le débat parce que je l'ai dit parce que li ma wax mënuma ci tontu parce que xamu ci dara j'ai parlé de la forme de projet d'amendement et de contre-projet loolu da ngay lire règlement intérieur bi nekk ci ay actes pour mën ko xam il ne suffit pas d'être un avocat pour comprendre cela mais il suffit d'être un législateur mais un bon législateur pour comprendre cela monsieur le président de la commission des lois. J'ai dit que cet amendement de mon collègue Amadou Ba, que je respecte beaucoup, c'est mon mbokk Thiessois bi, c'est pas un amendement, c'est un contre-projet. Mais gis nga nit soo juumee da ngay nangu ne da ngaa juum et tout le Sénégal sait que lii ngeen di def nii cette loi d'interprétation là du dara lu dul wax naa ko fii Ousmane Sonko bi mu ñëwee ne ko j'étais au courant que il est sous la menace des brigands bandits yi nga xamante ni jëloon na leen mooy ci la leen jox d'ailleurs xaalisu état bi ñu leen di indemniser là parce que ñi nga xamante ni war nañ leen indemniser ñoom wax nañ ne gisuñu dara yéen da ngeen a jëloon ay brigands ay voyous yi nga xamante ni sàccet voyou tëj mbiru nit ñi yooyu leen jële woon ngeen fay leen xaalisu askan wi loolu ngeen bëgg tey nii pour ngeen ne di ngeen leen def cette loi interprétative là pour viser les forces de défense et de sécurité parce que dégg naa ngeen di wax ci biir rapport bi naan non ça ne vise pas les forces de défense yéen leen di accuser parce que loolu yéen a ko wax seeni militants ñoo ko wax donc je pense que ça je l'ai expliqué sur la forme j'en ai parlé li nga xamante ni sur le plan juridique j'en ai parlé li ci des nag mooy waxu caaxaan yooyu ngay wax du ma ci tontu parce que jàpp naa ne am na loo xamante ne nii du loolu moo ñu tax a jóg. Je vous remercie. Merci beaucoup, honorable. Donc, mes chers collègues, malheureusement, non.